Sécurité daal ma sha Allah mo sécurité mom doy na ndiegi lo ci wax wa ndiegi mom tax une fois nga dépasser xar mom soko yoré une fois nga dépasser ndax so xesse jog fi nga joggé ba ñew fi dakk bi ak ki bi taw bi ni xari so len baye ñu lek ñax mi kessé dañuy wacc dañuy gëna yoon légui il faut nga jënd ripass ndax tay ni dem nañ xey nañ dem ba marché jënd fofu ay 5 sacs 6 sacs 5 sacs 6 sacs danaka dang koy dépasser ci ñaari sou wala ay 3 jours légui lolu soko bëggé di continuer diko liggé té ndjay mi doxagul lool tamit dé fermement bi day gëna yokku ko xari mom en tout cas dal fi mom ku fi ñëw yaakar na dal féké jënd xar rek mo la ñor di nga am xar ñëk yi lan mo ci gëna neew ba lan mo ci gëna bari fi ngeen ci xar yi xari mom estay ñëk yi mënu ma la wax danaka li gëna neew dal moy fukk ak juroom fukk ak ñent waaw fofu la jëlé dal jëm ko ndax ku ñew dal di nga am xar waaw ku ñew dal di nga am xar jërëjëf sama serigne malay ziar malay delo ziar ousmane man nañ baye nga présenter wu d'abord malay delo ziar bu wer man la moussa ñinga président conseil de quartier boulaïda bo parce que seigne mor new fi le chef de quartier pour mo man ko représenter fu ne carrément mais man ma ngi fi dañu am dara bu bes bu ñu instaurer fi ci boulaïda mais gis nañ ni ñi ngi am ay jaxlé ci walu xar bi mais melna ni tambari nañu ñew bu ñu am ben jaxlé parce que boulaïda fi nekk ni ku fi ñew di nga am xar ci prix bo bëgg prix mo bon ti bëgg amna fi quoi bourse bo mën ti yor bo ñew fi boulaïda dañ la jappalé nga am xar bu baax franchement pour ñi nga xamni xamuñu ko est ce mën nga expliquer wat un peu en place ay debul ay debul ngi nek ci rocade bu bes bi derrière institut bi la nek quoi vers ci Ibrahima Fall vers ci Ibrahima Fall ci boulevard bi quoi bolo bes bi bo fi ñëw rek bol boulay de mom dourer quoi parce que boulay de mom benen affaire la quoi naka ngeen nekké ak ñi nga xamni ñom ñu fi indi xarit sympathiser ñom don suñu xarit don suñu lepp bon ñu yaatal leen yaatal bu baax kon lepp mëna baax pour képp ku frantion do jaar ci xar parce que xara nga fi dal côté sécurité est ce que ñom am fi sécurité totale parce que ñun ñoo leen sécuriser franchement